l'islam xam ngeen mu jug jamono gi nu nekk mu jug jamono gi nu nekk xam ngeen ko ma ni Serigne Touba mooy dundal l'islam waaye nag dafa amul yor sax laam lañ set waxuma la ak baaka ndax dégg ngeen li ma wax la ilaha illallah dama bëgg nu xam lan mooy ad-diwaanu silkil jawahiri fi axbaari sarairi xamaguñu ko dama bëgg nu xam ko boobu rëkkëy laa ni nanu fexe ba xam mooy lan nanu fexe ba xam ko te gëm ko dama bëgg ngeen gëm ni loolu mooy atte jamono li fi lëndëm moo koy leeral loolu laa bëgg ngeen gëm ko awal ak aaxar rek a am début ak fin lu ne mën naa jaar ci diggante bi boo jógee fii dem jëm Mermoz wala Castor façon kër bu nekk ngay romb du dëgg début ak fin moo am awal ak aaxar lu nekk ngi ci diggante bi waaye dama bëgg ngeen xam lan mooy diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair du association du dajale ay bien wala matériel du loolu ma ni du loolu dama bëgg ngeen xam ni diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair loolu taxu koo jóg xamal li tax loolu taxu koo jóg fekkoon dafa nekk silkul jawahir képp sax nga ma ne looloo ko tax a jóg waaye fi axbaari sarair moo tax li nëbb woon lépp dafa war a feeñ ndax yéen a ngi may dégg ma ne bu doon silkul jawahir képp ndax silk ku na xam ne ni collier la jawahir ku na xam ne ne ay objet la bu la neex mooy ay objet de jama bu yemoon foofu rek ñu man ni ay bien ci la yem wala ay matériel du loolu ndax axbaar yi sara yi rek ko waral dégg ngeen barsan bi léegi tudd Badar dégg ngeen ko tedd ci sallallahu alayhi wa sallam intervention yi nga xamante ni bi def na ko ci malaayika yi yéen a ko dégg dëgg la du def ngir bakkanam du def ngir bakkanam lu mu wax rek Jibril la ko wax ba mu wax ko Jibril wax ko boromam ànd ca waaye dama bëgg nu delloo si xel yi jéem a xam lan mooy diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair delloo si xel yi ci ku tedd ki barki démboo njaay rek ñim fi jànkoonteel fii barki démboo njaay ñim fi jànkoonteel fii ci diggante fii dëkk bii ak Ndar yàggul dafa nuru lu yàgg dañu di ay ndaw ba mu nuru lu yàgg waaye yàggul wallahi yow 5 septembre 1880 ay waay ful la jot na ak fayda de ful ak fayda jot na sëkk